Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam. maa ngi dëkk ay ngan kon Ndiaye yàlla na seen jàmm yàgg kon nag fi sëñ Ablaye wax ngeen déggal ma tuuti nag bàyyi lii danaa ci wax ndax it yenu leen ñuy benn problème tegu leen ñu ko sasu leen ñu dara waaye nag yoon la nit la moom mu téyel ko boppam ndax sëñ Abdou Rahman daan na wax ni kër sëñ Babacar Si gii du ma ko bàyyee kenn ndax su ma ko bàyyee seen ko ci yeneen loxo te nag suñu référence ñun mooy kër sëñ Babacar Si ndax maam Maguette daf ni jàkk Seydil Hadji Malick ba mu jóge fi mu ne jàkk ngeen jéggal ma cooke ne piisul sëñ Babacar Si moo tax mu am lim am kon ñii mu fi bàyyi buñ leen piis nañu téye kër gi bu baax travaux yi fi am ñu siy def suñu alal di taxawu kër gi ndax it di ko buub paasal taalibe yi kon kooku tegul dara taalibeem dakkal ay taalibeem bii ñu dem gàmmu ci kon loolu mooy dox ba nëgë ni loolu mooy dogalaat ci yéen kon santu leen ñu ko waaye ñun am nañ droit jël engagement nag ñëw nag suñu kër maam ndax ba ci dem hasard amul de dafa am kilifa bu ma yónni Serigne Moustapha ni ko Cheikh Diop laa ci yónni Serigne Moustapha ni ko nee ko na ñëw àllarba ma ne ki ma yónni alhamdulilahi rabbil alamin mu ne loolu tax ma ne ko maam Maguette moom àllarba ci Tiwaawan kon hasard amul te man maam Maguette doomu laa yaakaar nag mooy suma bunt si kër sëñ Babacar Si Ndiaye. billahi samil alim min sharri shaytan rajim bismillahi arrahmani arrahim wassalatu wassalamu ala man lawlaahu nasirna xaasirin ixwata alaqida fi kulli makan assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di ci jiital kilifa gi Baye Mara Ndiaye xafisahullah wa ayadahu wa raa ak mboolem ñi mu bokkal maam Alxaaji Maguette Ndiaye waaye wuñ ci kenn waaye di ziyaaral tam Baye Samb mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu mag ci dëkk bi moom itam di ñaan yàlla sàmmal ko njabootam gépp waaye di nuyu sunu mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoo ziar si sunu xadra maam bi tey jii nga xadra maam Alxaaji Maguette Ndiaye duñ leen tudde gan ndax duñ ay gan fi lañ dëkk yaa dayfana law zurtana la wajadtana nahnu duyuuf wa anta rabbul manzil kon ñoom duñ ay gan waaye kër gi seen kër la ñu ngi leen ziar ñoom ñëpp ak mboolem njaboot yi ñu àndal ak ñi amoon yéene ñëw te am ngant di ñaan yàlla lu fi rote ci yiw yàlla ñu ko yàlla boole ñun ñëpp ndax mbooloom jullit sens bi ñu am mooy lépp lu baax li nga daan participer di ca bokk même soo amee ngant munoo dem yàlla dalay bindal aw yiw dem na ba ci faatixatul kitaab bi ñuy jàng si julli yoo ne iyyaka a'budu waaye iyyaka na'budu ngay wax wa iyyaka nasta'in yóbbaale ñi nga bokkal ñëpp kon nag yow yàlla ñu yàlla boole xadara bi ngeen ziar si itam
banqaas la ci këru Cheikh Sidi Hadji Malick muy xadara bu jar siyaar si ndax am na kook ñam am ay individu lañ bëriwuñ mais koo ci cité rek yëg ne lam doon liggéey lam doon def tarbiya ci ëttu kilifaam yàlla nangul na ko moo tax ñoom duñ bari waaye seen taxawaay ëpp na Serigne Cheikh Tidiane Sy moo ko jàngale ne Cheikh Al Hadji Malick ay individu yàlla amoon tatawaaratul afraadu fi aknaafihi shaghafan wa bima bada li raxibihi ca xasidam ba jutli bi xayri xalifatin jutli bihi wa bi ilmihi wa bi rushdihi aw tibihi kon Mame Maguette Ndiaye bokk ci individuel yi nga xam ne moom la Cheikh Sidi Hadji Malick amoon te ñoom ñëpp mu waajal leen ci côté yëpp ndax jamono bu toll moom Cheikh Hadji Malick lu tolloog jamono bu rek mu def Serigne Moustapha Sy moo nu jàngal ne daana wax ne Cheikh Hadji Malick léeg-léeg mu nekk Suleymaanu Amrin léeg-léeg it mu nekk Muusawiin bi Najdatin léeg-léeg itam bu laajee mu nekk Xaliili yu diinin bu laajee mu nekk sunniyun li Muhammad Suleymaanu Amrin Muusawiin bi Najdatin Xaliili yu diinin sunniyun li Muhammad Sidi Hadji Malick daa bàyyi lekk yàpp bàyyi naan soow ñu ne ko lu tax mu ne xaraamul dëggal waaye nag bi wala gàtt bi laa xamul ndax mas naarul toolu jàmbur nit ma di ko lekk ak te di ma toog Sidi Hadji Malick parfois ñu ne ko lu tax mu ne ndax xaw ma alcool raxmati parfois wala dee ma di ko lekk wala ma koy parfois ak ma di toog دم خالص لا يمل غرد من الدين حول الأحباء Mame Ndiaye barakallahu may nu tëddi yàlla mottali Cheikh Al Hadji Malick dafa amoon taxawaay moo tax dëkkul woon Tiwaawan waaye fu ñu tuddee Tiwaawan rek xel yépp dem ci ne moo ko pourtant dëkku fa dafa ñëw rek pour jàngal ci daal di Serigne Aliou Guèye boobu nga doon jàngale bi muy ñëw Tiwaawan dëkku ceddoo la woon carte rek fa la bon carte rek fa ko demoon bu dee sàngara fa la gënoon a bare ak xeeti ñaaw def yépp waaye ba mu fa ñëwee nag yëg nañ ne yépp jóge na fi attaawam bi xaaxu suudi ظلم وظلم فخاوة بالسيف الأرض بالحزن مجرد waaw kay ki ñëw ci barab nag adaawa biqaaw suudi zulmun wa zulmatun fa qaama bi sayfil hammi bil hazmi mujrati Suleymaanu Amrin Muusawiin bi Najdatin Xaliiliyu diinin sunniyun li Muhammadin ñëw ci barab yëg ne barab bi xeeti ñaaw def rek fi nekk waaye ci sa cëru yàlla nga fexe ba la fa newoon lépp nga jëlee ko foofu te dooloo kenn maanaam isa nahnu ji'naa nahwahu min ta'allumin wajadnaahu shahlan layyinan lam yushaddid. macha allah jërëjëf. moo tax loolu la ko yàlla defal Tiwaawan déggoon dëkk bu jagadi waaye mu jëlee fa loolu lépp fasaarat Tiwaawan madinatu maalikin ca góor ga xaliila yahuuja wansila bi Tiwaawanu fiha al-yumnu lil mutayamini mu ne dëkku barke la waaye nag ci ki bëgg barke ndax ndox ci ko bëgg mbokk yi jàll wax nañ defe naa buy taw dafa bokk ci charte yi nga raxas sa ndab bam set wecc charte yi la bokk
waaye nga taatal ko te bañ koo këpp moo tax jotaay yu mel nii itam charte ba mooy nga beesal sa yéene ñaan yàlla lu yiwu fi am yàlla jox la ci kon su ma waxaaji ma ngi njare wax naa ne xadaraam bii xadara bu jaara siyaara si la damay ab woyu dafa naa sunu maam sëñ Mansour si ziyaaratuhu in rumtumul fawsa dafa naa sëñ Mansour si moo bind loolu ziyaaratuhu ca Cheikh Alxaaji maa ne comme sëñ Babacar si ca zawrul xalifa defe naa la sëñ Babacar si la ko woy ziyaaratuhu in rumtumul fawsa ak siru am na kooku ku bëgg a jàpp àddina bëgg a jëkk àllaaxira doo gën ci xadaraam macha allah te li nu wér te wóor nu mooy mi ngi ànd ak ñun jotaay ndax malaa'ikullaahi laa ziltum min al-kurama xafat bi jam'ikum tuuba liman xadaru kon mag ñu baax ñi ngeen fi tudd ñëpp ñu ngi ànd ak ñun jotaay nga gis leen nag lu sant am na ko loolu yëg-yëg lay doon waaye li ngay yëg mooy am na ko boo yëgee ne mi ngi fi loolu moom leer na ndax suñu maam Alaaji Ibrahima Sakho radiyallaahu taala anhu benn waay muy wax ne di dal ci kaw mag ñi rek lu ñu wax mu ne nangam waaye bu Sakho ne mu ne waaw yow boo nee loo gisul doo ko gëm loolu de moom doy na waar ndax li ma wér te wóor mooy yow da ngaa judd ci kër gi rek ñu joxoñ la borom jaay gàtt ne la mooy sa baay nga nangu ko kon li nga nangoo ne diw bi mooy sa baay loolu ci wóor moo tax même ci Alxaaji Malick si Aliou Guèye marhaban la daan wax dawutam sax sant parce que sëñ Cheikh Diagne si ne day dellu ci zanniyaat yi waaye bokkul ci yaqiiniyaat yi moo tax Jaafar Mansour ba ko Abul Ida yi ba mu ko ne yaa Jaafar mu ne ko waaye te nga ne ma amirul muminin mu ne ko wóoruma lu ma wóor ci ne yow amirul muminin parce que xaw ma ba xam jullit ñëpp d'accord nañ nga nekk amirul muminin wala déet mu ne kon nga ne ma yaa Jaafar Mansour dàkkental ba ci sama baay mu ne ko wóoruma ba xam sa baay la juróom déet te ki mu ko wax moo yore justice moo yore lépp nekk buur nekk kilif te Abul Ida yi mi ko wax loolu amul lu mu leer wax ko Jaafar Mansour te Jaafar pouvoir yëpp ci moom la dajee nee ma amirul muminin mu ne ko dak wóoruma ba xam jullit ñëpp ñoo nangu def amirul muminin wala déet mu ne kon nga ne ma tàggeen nga ba sama baay mu ne ko wóoruma ba xam sa baay la juróom déet Jaafar kon Mansour kon daam ne ko tëj woo ko tëj ko ñu yóbbu ko ca prison mu def way moom Abul Ida yi daal ne ila dayyaani yawmi ddiini namdi wa inda Allahi tajtamiu alxusuumu sata'lamu fi lmiicaadi ida iltaqayna gadan inda almaliki man izzalum ne ko yow day moom ëpp nga ma doole ba tëj ma ila dayyaani yawmi ddiini namdi ëpp nga ma doole tëj ma de waaye daanu dem maa yow foo ko ne jaam rek nga fay doon moo doon fa jaam te su boobaa doo wax de kenn rek moo fay atte te mooy yàlla te alaysa allahu bi ahkami alxaakimiin wa sata'lamu fi lmiicaadi iza iltaqaynaa gadan inda almaliki man izzalum te bu boobaa kat am na ko bu jaawale jëfi kenn ak morom ndax yàlla sañ lu ne moom des loolu inna laa nudiicu ajra almuxsinin yàlla du jaawale jëf kenn ak morom su boobaa nag rendez-vous boobu bu ñu ca dajee yow Jaafar Mansour da nga xam su boobaa maa yow ku tooy te rendez-vous boobu mooy barsax bu ñu jaaree bàmmeel ba dem barsax daal lañ ko yëg lettre bi way ñu indil kilifa gi way mu xool way xool ko daal di reere nañ ko tijji indil mu ne tijji mu ne bu
ma dégg ko ci ku ko commande dañ ko tijji indil ma parce que li mu wax yéen déggu leen ko mais man dégg naa li mu wax mais biñ ko indee nag ci kanamam daf ne dama koy libéré waaye nag du ma la bàyyi damay lay ñaan nga nekk sama conseil technique kooku de ko maa lànk wala boog ci charge ndax ku ëmb sa sànqal ëmb sa gerte xanaa danga may bañ a fay ndax boo ma fayee rek ku la amali bëri bu ko neex ngay xool mu d'accord ak moom ci mu bañ koo fay pour ñu ànd nee na sortie bi njëkk def ñoom ñaar nee na moo gën woykat la woon waaye sàmm la it nag ñu tasee benn sàmm ci àll bi te Abul Ayda am ci ànd ak Jaafar ñu def benn sortie dem ci àll bi doxantu ñu dajeeg benn sàmm Jaafar dafa téxate woon mu ne ko way ma mu ne sàmm bi way ma sàmm bi commencé ne ko antakil kalb Jaafar nga xaas jaas ji bëgg koo dóor Abul Ayda ne ko déedéet bul ko dóor wala ngay toj ji ñu sàmm da ngay xam la mu walis yow yaa ko ne way ma nit kay boo ko ne way ma lam xam ca la lay way moom comme sàmm la ci ay xar la nekk yor ay xajam ah loolu ci loolu la mën a way moo tax mu commencé way bi antakal kalb mu bëgg koo dóor mu ne déedéet bul ko dóor da nga koy laaj ba xam nu mu bëgg a wax ah mu ne kon naa ko bàyyi maa gële mu ne aw kay antakal kalbi fii xibaasika lil wut ci benn sat yow yaa xajal nuroo ci sàmm wëllëre mu ne ko yow yaa xaj yéen a xaw a nuroo benn jukko ci sàmm wëllëre te xaj jukkoom boobu mooy lan mooy borom dana ko dóor ba alak ko te boo liggéey bu toogee mu tëdd ci wetam ah mu ne ah kay mu ne ah waaw kay kon kay boo ko rek moo tax loolu lu am solo la lu am solo li ngay jàng li ci jàngee bari su ko defee alaaji ma ngi jëlee ku amoon taxawaay la ci kër Cheikh Sidi Hadji Malick waaye maanaam koy wax ba dem rek ci kàddu gi ëttam bii jàngale rek la fi doon def loola it ñëw fi ba léegi ndax jotaay yëpp léegi jotaay yi daara la nit ñi doon bu ñu duul daara tam bu ñu toogee seen i jotaay yi daara lay doon kon ëtt bi ëttu daara la woon waaye laaj ma ngi njale léegi naa benn mbokk bu ko wax fi léegi maanaam cërëm maanaam nit yàlla biir la woon bu sëriñ parce que incha allah nit yàlla sëriñ du benn parce que ki nga xam ne àgg nga ci martaba ba même soo yónnee nit que lu mu traversé nga xam parce que li may wax nii waxum pour bakkan waaye daa ma xëy rahmatullahi alayhi moo nekk li maa ngi toog mu ne alaaji ma ngi jël daf ko yónni ci benn yoon mu dem yoon ma am ay jafe-jafe lool waaye ci guddi gi la maam ma ngi génn dem ci kàddu gi ne woon fii ci ginnaaw kër daal foofu seen pour ki dem xoolal loolu yónni nit mu yëg ne gëlëm na kilifa gi ko yónni génn dem ci ginnaaw dëkk bi daalum seppam pour kii ne ko moom mi ko yónni kon kooku bu ma nee ñooñu ñi ngi toog ñun jotaay bii loolu yàlla na maanaam nee na keroog bi ma ñëwee ci kàddu gi maa ngi fekk muy jàng burdu ma nga tolloog daamat la day naa fa faamat kullu mu'jizatin min annabiyina isjaat walam tudd waaye daam la ko yàq wax nee na bayit boobu laa ko fekk mu di ko jàng ci moom te bàyyi daam la ko yàq bu ne xam ne laa yantiqu anil hawa bokk na ci mag ñi nga xam ne koo xam ne dawul waxe dara pour bakkan nett li lay tam ma toog bi muy jëli weer istixaara ba mu def ci ànd alaaji ma ngi si Babacar Si Babacar ne ko du ma xëccoo ma ngi jël defe naa loolu am na ñu ko dégg maa toog kon yooyu ay tegtal la yoo xam ne wane na ne kilifa yin am wax dëgg yàlla nañ leen bàyyiwaat xel xam ne beneen affaire la nañ leen bàyyiwaat xel xam ne beneen affaire la kii borom ëtt bii ca la bokk borom ëtt bii xaaj ma ngi jële ca la bokk ndax mbokk yi tudd nañ ko fi léegi waaye mbàgg ju ñu ne ko ñeneen ju nañ ko fi laataa muy dem Tiwaawan fees na dell ci xam-xam école gi ko jàngal xam-xam muy Serigne Ndiane Cissé ku ne xam na ne moom itam fii mu tëdd ci penku Caameen moom itam xam-xama ko fa indi sax meeru dëkk cosaan keroog ban fa demee bàyyi maara yebal fa
Serigne Ndiane dafa naa bokk na ci ñi jàng ci tafsir Amadou Thiam ñoom it ñu bokk jàng ca góor ga Thierno Malick Sow Serigne Ndiane tuddee la Thierno Malick Sow doom ndax mbokk ma nekk lan ne moom ak way juru Maam Alxaaji Malick bokkoon nañ jàng ca Thierno Malick Sow mu jàng fa ba am xam-xam fees dell waaye nag xam-xam wasiila la waaye du xaaya Cheikh Fall wax na ko léegi escalier baax na Serigne escalier la bala nga xam ne escalier baax na nag ñu tabaxum étage léegi te kenn defu ko ci wala immeuble escalier dana yombali yéeg nag ñu bari dañ naan wasiila mën naa nekk al amalu saalih Cheikh Fall ji ñu ne ko léegi waaye nag mufassirun yi mag ñi wax ne même su dee al amalu saalih yaxtaaj ila mursidin rabbaniyin day laaj mag mu jël leetar ñu jox ko parce que nag léeg-léeg nga dem ci barab rek fekk ñu ne ko kat am ko bu ñëwee ko seen bi kaay loolu fi jóg mukk kon nag cofeel gi ngeen am ba ñëw kongam ñëw ziar ci xadra bii cofeel yooyu yëpp yàlla yàlla sotti ko yiw sëmbartal ko ci mag ñi sëmbartal ko ci njaboot yi moom de la bàyyi may doon le waxoon ci góor ga doon rëbb mbëtt mu gis tànk bi rek di tibb di max moom tànk bi la gis rek commencé di tibb di max di tibb di max baa ngi ci mbëtt mi ñu rendi mu jël foofu it mi naan mooy bàyyi wëccagul dara de lépp mu lekk dana doo ngay sëñ diwi de buñ gisoon mbëtt mi ñëpp ree daa waaw moom buñ gisoon mbëtt mi moom est-ce que lim ko mënal keneen dara ko mënal moo tax Serigne Moustapha Sy mos a dem ci réewi Europe yi léegi tubaab yi di critiquer ci ne Sénégal daa am kilifa yu ñuy rang di ziar rang di nuyoo xam nga nit yàlla booy tontu nit bu ko doon sax ci ay téere muy gëlëm mais day ne kuy rang pour jënd mburu te tubaab bi dañuy rang yéen ñi xam ngeen dara yéen ñi di génn Europe tubaab bi dañuy rang pour jënd mburu kuy rang pour jënd mburu sëñ Moussa Dieng kuy rang pour jënd mburu war a may nit nag mu rang pour ziar kilifa mu yàlla kuy rang pour jënd mburu wala may nit mu siyaar kilifaam moo tax ñëw gi ngeen ñëw ci xadara bii ci suuf si yàlla yàlla def ko lépp ay yiw ndax mag bu rombee jant di jooy am na lu tax muy jooy lawla al hawa lam turix damaan ala talalin wala arixta dikri l baani wal alim bu doon cofeel mag du romb gent di jooy moo tax amurru ala diyaari salma uxabbilu dal jidaar wa dal jidaara wa ma xubbu diyaar shaxafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaara góor gi dafa romb ay barab di tuur rangooñ nga amul kii lu muy jooy romb rek ab barab bi mu naa wa ma xubbu diyaar shaxafna qalbi néegi taxuñu may jooy waaye walakin xubbu man sakana diyaar man ma ne ca biir moo ma yitteel kon nag man man ci am muy alxaaj bëgg jare di suñ buntu di suñ lépp yàlla yokk leeram te mbooleem lu mu doon def ci tarbiyaam yàlla rosal ko ci njaboot yépp moom wax dëgg yàlla wax naa ne xam-xam am na ko ba avant muy dem waaye la ko yëkkati woon cheyun axar beneen affaire la ndax xam-xam wasiila la waaye du gaaya bi dëgg nag la mu ci woon defe naa ñëpp xam nañ ne am na la mu ci woon am na ndax góor ga moo ko jàngal ba pare nekk seexu taalimam waaye nag dafa des beneen cheikh mooy taraxiya taalim dafa am tarbiya am taraxiya am defal na ko nag taalim bi waaye ñaari nag Cheikh Alhaji Malick bokk ko defal te ñaar yooyu nag mooy tax nit ki mat yi mu doon kon nag
lam rooti woon indi ko ah loola yàlla bu ko yàlla naxal yàlla nañ ci naan ñun ñëpp ci barke yorente bi ñu gën a góorgóorluwaat sonne suñu diine sonne suñu tariqa sonne suñuy daayira sonne suñuy métier sonne yoonu Tiwaawan waxoon naa ko daw sëñ Babacar Si juróom yi rek la daan dénkaat Seex Alxaaji Maalik nag nit la koo xam ne dafa naa suñu maam ji ala Seex Kasama mas na ko wax ne kii su bëggoon lu ne mu am xasira baa nga commencé ci Baye Maodo Si yaay suñu njiit ba woo fi nun du tax nu tiit foo nekk doo den dinu niit doo jóg fi nun subaak marax ah yoroo lu dul sa téere bii kurus gi ak sa bopp bii fii nga xalee sa jàng bii lii nga saxal ba ñëpp fax di jàng ak di jàngloo di topp ak di topploo di moytu ak di moytuloo nga nekke woon ma soonu nax yaa mata roy sikku la roy Seexu Tijaan Chérif nga roy te Seexuna Waaji ko roy sunna si yonent bi doo ko rax daal di wax ci biir xasida bi ne kii su bëggoon lu ne mu am moom Seex Alxaaji Maalik kii su bëggoon lu ne mu ñam waaye bëggul ngir li mu xam neru di nit yax day fana assalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf Alxaaji Jaara tabarakallahu kàddu yu rafet yi nga xam ne rotal na ko Njaay sang jërëjëf xam naa bu ma déggoon arab dama lay wax ni la wax kat ba doon wax yow booy wax fii da nga naan ayyuhal aabaa'ul kiraam wa ummahatul karima kon loolu soxna mu ne ko da ngay wëri sab nawle ndax man mii dama doon sàcc sa yaay da doon sàcc wëril sab nawle muy wër di wër ba gis koo xam ni ndeyam ak baayam yëpp dañuy sàcc comme moom moom sàcc bi waaw mu jël ko soxna yàlla def soxna si mucc yóbbu ko hôpital bi ñu demee di doom ji juddoo ngëb loxo yi di ne waaw kii lu di ngëb loxo yi nii ndekete rocc na jaaro sage-femme bi ko doon réew li Njaay sang yàlla sa jàmm yàgg kon loolu nii rek lay demee buñ fi ñëwee am tiyaaba dañu waaye noo amoon ay jekku-tekku rek ngeen jéggal ko nu ñëwit ci kàddu daayira Njaañ ñëw ci siyaar bi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi joxe seen kàddu ci siyaar bi xanaa sëñ Mara nuy dellu rek di siyaar di beesalaat sunu taalibe ci yow ak waa njabootu kër Alaaji Mbay Jaara gépp ndax wax dëgg li nu jot a diglu ci Alaaji Jaara dolli nanu bu baax a baax a baax a baax a baax kon léegi gudd yi kàddu yi daani ko du gudd ndax waxtu wi mi ngi jege xanaa nuy jéegulu rek indi yit nag sun magi taalibe yeer ak daayira yeer fu daayira mën a jóge góor ak jigéen mag ak ndaw na ngeen xam ne daayira Njaañ mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di siyaar mi ngi feddale ku leneen seen digganteeg moom kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax rek salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf sëñ Talla Gueye yëppal kàddu gi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye macha allah. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن قطب المكتوم برزق المكتوم تاج العارفين إمامنا وسيقنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا أبي أباش أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وعلى آله وأصحابه ومقدمه ومقدم مقدمه السلام عليكم نغير وعليكم السلام ñoo ngi leen di nuyu di leen balu xaq di ñaan yàlla na yàlla def jataay bi muy jataay bu yu yàlla nangul nu ci lépp loo xam ne def nañ ko fi ci ñaan
lépp loo xam ne wax nañ ko fi ci aw yu yàlla nangul na ko man de man damaa wax ne jataay bi ku dugg ci mbaar mi tey sa yaram aram na sawar waaw waxewuma ko sama bakkat nag waaw daanaka lii la jaara wax mën nañoo tëj te jàng faatiha te dem parce que bañuwaar bu feesee wajo dollee pot wala siwo day wala ngaan rek waaye dootu sotti li ma wax nag waxi moo ko bànneexu bakkat ndax Seydi El Hadji Malick moo bind ne ala marratin minha min annaari fidyatun wa mawtun ala al islami fii saaka yursal benn peru salaatul faatiha bu yàlla nangu njot la ca sawara te joxe nañ fi ñaan bi ñu fi joxe li ñu ko tëjee mooy benn peru salaatul faatiha moo tax Seydi El Hadji Malick danaan wax ni bu ma wóoree ne man Maodo nangul nañ ma benn peru salaatul faatiha nee na kon du ma nekk ci jumaa yi ak ci jàkka yi di dang-dang waaw li ma ciy teg nag du bari ndax alaaji ma gi ñare am sàq mu dul fees mu dul jeex la man ngay jël rek di dëbbu di yóbbu sa kër te boo ñëwee fekk mu leneen remplaçant ko ci ndax li ëllëg yaara wax ne nañu leen dégg te bañ leen a gis ma jox ci ñaari point rek boo xam ne benn sëriñ Abdou Karim Sarr la bi ci des sëñ Mansour borom daara ji la sëñ Mansour dañ ko siyaare ji mois de août ci ñoom rek ñu toog ak moom mu jàkkaarloog ñun naru bu leen wóoree ne mag ñi tey jii ñu ngi jàkkaarloog ñan ca armée li jara waxe waaye ñu ngi jàkkaarloog ñun ndax wóor na leen ñoo ko simaali loolu yow lañ koy laaj mun suñ diggante ak ñoom tuuti moo dox suñ diggante ak ñoom ñi ngi nuy teg bët alaaji ma ngi njëre ak njabootam ña nga ca njëre waxe waaye ñi ngi fii ci ñoom rek dinu teg bët ñu ne ko naam beneen bi ci des mooy Serigne Abdou Karim Sarr Serigne Abdou Karim Sarr radiyallahu taala anhu dama góor gi dafa nelaw 2003 ma taal sama oto fekk ci gannaaw këram dama fa am kër ma dem di visiti kër gi di ko seet ya ci weeru koor la ma jaar këram fekk ko mu ngi yor jukki alquran man assalaamu aleykum mu ne ma wa aleykum salaam bismillah ma jàll si mu tëj jukki bi na ma Cheikh Tidiane ma ne ko naam mu ne ma xam nga fi ma fekk ma ne ko déedéet ndax li nga doon jàng dégguma ko mu ne ma maa ngi doon jàng sóoratu rahman maa ngi toll woon ci benn aaya bu ñuy wax al jasaa'ul ihsaan ila al ihsaan mu ne kon la mag ña nekkoon loolu nga jaar doon fi doxaat waaye ma lay xamal ne bis bu leen wóoree na yéen waa Njere Wax mag ñi tegatul leen bët say boo ngeen sempi seeni néeg te dëkk beneen dëkk waaw bu leen wóoree ne sëñ Abdou Karim Sarr ma ko wax de ma nga ca bat sàq danaa ko fekk bu leen wóoree ne mag ña ca biir bàmmeel gisuñu fi ngeen di jaar say boo ngeen sempi seeni néeg te dem dëkk beneen dëkk ndax dangay toog ak mag muy gis loolu gis ndax nitu yàlla amul lu ko kale bëtam miir sax du tee bëtu nitu yàlla moo tax la jaar wax na ko léegi sëriñ ak nitu yàlla bokkuñu moo tax coow bi bari na waaye sëriñ ci bokkul waaw coow bi bari na waaye sëriñ ci bokkul ndax ca Duratul Baydaa
fekkee jataay ya boo ñëwee fii doo leen gis sax ñu takk kaal ñooy fekkee jataay yi duratul bayda parce que bi Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif yi ñëwee ba keroog buftuy wal seen jataay boobu ditu yàlla ku koy teewe ni nga faatoo woon moom ngay dekkee bu fekkente ne bi ngay faatu da nga yor nel ngay dekkee bu fekkente bi ngay faatu da nga sax kawar ngay dekkee bu fekkente bi ngay sa faatu da nga sol yére bu weex ngay dekkee bu fekkente da nga faatu sol yére bu ñuul ba ngay ñëwee ci jataay bi waaw seen julli nag ak sunu julli bokkul ahlu turatul bayda nañuy jullee ak sunu julli bokkul parce que seenu julli premier fi imam di toog yonante bi mooy toog ci wetam Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif Qutbul Maktoum mooy toog ci lay joram ki présidé ki nga xam ne moo nekk xalifa seex ci kaw suuf moo leen quatrième seenu julli nag suñuy sàppe ci adduna ak seen sàppe waa ahlu turatul bayda bokkul parce que première sàppe bi 7 personnes ñoo ci ne deuxième sàppe bi 14 personnes ñoo ci ne troisième sàppe bi 40 personnes ñoo ci ne quatrième sàppe bi 70 personnes ñoo ci ne noonu la koy toppee di ko toppee ba ca ñee ca gannaaw réunion boobu nag bu réunion bi am ak waliyu bu faatu doo jël kàddu waliyu buy dund te dem ca turatul bayda moo fay jël kàddu waaye keneen du fa jël kàddu moo tax sëriñ si bari na waaye nit yàlla yi ñoo néew waaw ndax jataay boobu ci la ñuy réunion mboolem luy xew ci jamono ji ak mboolem luy dikk ci jamono ji ak mboolem lu war a ñëw ci jamono ji moo tax nga wax ak benn mag rek mun a da umuhum na jell di la déglu fekk li ngay wax xam na la ca gannaawam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la li ma ñewoon naroon ko waxtaan du ma ko waxtaane dama koy ñett ba déwén waaw naa koy yóbbaale ba déwén parce que walaaj naa sëñ Mara ndax kàddu yi dana bari mu ne ma kàddu yi du bari waaye ñaar fukki point ak ñeent ci laa naroon a waxtaan tey mais dama koy tëj du ma ko tudd xanaa déwénati wax ndax li fi tuuru bu déwénee nag yàlla na yàlla fekk ñëpp fekke danaa ko commencé benn ba ñaar fukki point ak ñeent yëpp danaa leen ko faram-fàcceel yëpp ci xol la nekk Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif Qutbul Maktoum moo ko wax Seydi El Hadji Malick bind ko ci loolu laa naroon waxtaan waaye ëllëg ñaara dafa lañ kalañ ci moo tax du ma ci tudd mukk il faut damay sànni ni kàddu rek waaye li ma naroon tem moom naa ko tëj rek ba déwén ci kàttanu yàlla jataay bi nag fa tabaarakallaahu jataay bu barkeel la ndax nga jóge Paaleen wala nga jóge Njóobeen wala nga jóge Kaajar wala nga jóge Turé wala nga jóge Cekkeen wala nga jóge Balngeer ba agsi fii nga jàkkaarloog nit ñi rek nit ñi wax benn wax nga ree yàlla bindal la ci sarax fa nga jóge ba ñëw ci dëkk bi jéego boo jéego yàllaa ngi lay bindal tànki tuyaaba ashaara la tudd shaara ñeenti araf la siin bi mooy saadul limiaat waaw te doomu aadama buy dund rek war a soxla loo bis boo xëyee na nga dolli ko loo xam ne boo àggee ca armeel ya bu la fa nit ñi robee ba bàyyi la jéego juróom-ñaari jéego ba dem bàyyi la man ñaari malaaka yi ñëw dig la bu boobaa dolli ko ba dana gën foofu saadul limiaat waaw yaa bi mooy fa inna ma'al usri yusra ku fi ñëw boo amee jafe-jafe bu maanaa ñaanee wala sëñ Xalifa ñaan wala sëñ Alaaji ñaan wala sëñ Pap ñaan boo demee jafe-jafe ba dana dégagé wu.
ngay agsi fii yàllaa ngi roof yërmandeem ci yow ba ngay agsi ba ngay dellu sa kër bu fi sa ruu demoon par sax àjjana firdaws ngay yeewoo. macha allah jërëjëf Ndiaye. taa gi mooy tawaabun waaw te ñun ñëpp nag bëgg nañ tawaab ndax Serigne Cheikh Ahmad Tidiane si sama turandoo nee na bu ñu xëyee ci bàkkaar la ñuy xëy ci la ñuy gont kon nag tawaab istixfaar lu ko waaye mën a def ci jamono bii rek doyu wa qul istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara ila axiri aaya kon nag nañu def rek tey def istixfaar tey am tuyaaba di def tawaab ànd ak moom ba jant soo tëdd jot rek ñu tëdd waaw ah nga wax lim naa la ci jox benn lim de danga koy booleeg sa aajo day faj danga may jox 10 000 francs 93 yàlla dana la jéggal say bàkkaar yàlla dana la xëpp wërsëg ubbee ko ñetti per salaatul fatiha gannaaw baada fatiha tëje ko juróom-ñeenti salaatul fatiha loo ci bëgg ci njéggal yàlla dana la ko jéggal yàlla dana la xëpp sutur waaw moo tax fa tabaarakallaahu du ñu guddal ndax jataay bi dem na ba pare li ma ci mottali rek mooy nit ñi nanu góorgóorlu ci li Ibra Fall doon wax ndaw yi nañu góorgóorlu ci malaani wasifa yi nañu góorgóorlu ci adaratu jumaa yi ndax Serigne Abdou Aziz Al Amin nee na ndaw bu ñemewul mbalaanum wasifa na xoolaat boppam ma dégg ci sëñ Mansour ñoo ko siyaare ji le 15 août Tiwaawan benn waaye ñëw laaj na ko Hizbul Bahri laa bëgg dama dégg ñu ne ku ko jàng da ngay gën a ñàkk sëñ Mansour na teg ba waa ji daaneel mu ne ko man de su ma xëyee danaa ko jàng ñeenti yoon danaa jàng ñaar suba Hizbul Bahri danaa ko jàng ngoon ñaar muy ñeent raison boo fi tudd ci Sénégal am naa fa kër ndax loolu ak ñàkk la raison boo fi tudd am naa fa teere ndax loolu ak ñàkk la te lu ma joxe sama poos fii lu ma génnee mayee ko bala maa dugalaat fekkaat bi ci tolloon mu nekk parce que kër sul miftaax bu tariixa bi ku nekk xalifa seex dañ la koy jox boo nekkee xalifa seex ci kaw suuf dañ lay jox kër sul miftaax heure booy génnee ci sa poos ci joxe dañ koy ràmpi te doo ca dugalaat xaalis moo tax nga gis mag ñu bare di maye te doo xam luy xaalis bi bii génn seen poos da nga naan est-ce que lii c'est normal mooy kër sul miftaax boo ko yoree loo génne ci sa poos boo génnee 500000 beneen 500000 remplacé wu na ci kon nag li la yàlla sant lépp dee ko def te bàyyi lépp nag ci loxoy sunu borom te jox sa nopp sa kilifa ndax dañuy wax ne Serigne Moustapha Sy al Moustapha dina laa dégg mook Serigne Cheikh Ahmad Tidiane si ñu koy wax ku am kilifa doo gàgganti koo ci mbedd barki démb dama am sama benn bokku taalibe maa nga ca Dakar mu woom na ma man de dama dem ci benn sëriñ doon jàpp benn yoon mu xoolal ma yoon wi na ma yoon wi du baax moo laaj ko sëriñ bi mu ne ma sëriñ bi diw la tudd ma ne ko yow ko la jox salaatul fatiha mu ne ma yaa ma ko jox ma ne ko kon dangaa gàgganti ko ci mbedd ndax sëtuma gi njare la boo ñëwoon boo ma laajee ma seetal la yoon dangaa gàgganti ko ci mbedd ku am nag koo xam ne boo demee ci moom doo gàgganti doo gàgg bala ngaa jaar fenn demal ci moom maa la joxoon salaatul fatiha ci kër ëllëg ma ngi jare bala ngay seetlu lu mel ni ñëwal ci man ba pare doon na ma jàngal bopp rimaax bu seexu amul fuuti
dama jàppatul buntu ba dars ba daanu mu ne ma seex ma ne ko waaw mu ne ma suuf si di suufu su njare wax di kër Alaaji Magi Njare waxuma la ngay bind di joxe waxuma la ngay defi saafara di joxe waaye amal sa aajo rek nga ñëw xalan ko ci suuf si boo demee sa aajo day faj waaw doguma la foog naan fii ci buntu karambaar bi am bu ñëw ak gan ñëw waaw yëpp a ngi toog ma ne bàyyi dama bëgg nga ñaan bàyyi ko jox ko am ko ne mu dem mu dikkaat ne ko fekk ñu toogaat nag seen bi de la ma doon ne lépp yàlla nga la ko maa ngi toog waaw fii point yooyu rek laa ne woon naa ko ci sànni gannaaw bi Alaaji Jaara sànne kàddu yooyu dégg naa ko sax muy wax sayxul taalim ak sayxul tarbiya ak sayxul tarxiya Alaaji Magi Njare yàlla ubbiloon na ko ba nga xam ne ni muy jàkkaarloog ñun noonu lay jàkkaarloog jinne yi ni muy jàkkaarloog nit ñi noonu lay jàkkaarloo ak jinne yi noonu la leen daan joxe tarixa daf daan wax ne wax naa ko ci gàmm gi bu ma xëyee ba jant so te joxuma nit salaatul faatiha jox naa ko jinne kon am na loo xam ne ku ko am bul nekkum yambar nekkul guerrier pire parce que li nga am dafa foor la waa Njare am benn bi Alaaji Magi Njare la benn bi sëñ Dëru Asen di sëriñu sëñ Taala Faali ñi bi ci des di cëru Seex Ibrahima Fall ñetti ñi boo leen génnee ci Sénégal dana xool ndax fii ci Njare waxee la Seex Ibrahima Fall jóge woon fekk Serigne Touba ñu dem ba Sooror ba ca mag ñu tudd ko Lampul Fall Baabul Muridiin kooku ñàkk na ko may Serigne Dëru Asen lim am ci Serigne Touba daf koo liggéey Alaaji Magi Njare lim am ci Alaaji Maalik daf koo liggéey kon boo amee ñu mel noonu soxla foofu waroo nekkum yambar waroo nekk ku yomb liñ doon wax léegi dama am 20 ans ma booba jàng naa lëx ba jeexal maa ngi ci risaal ñu yónni ma fii Kayaar ma fekk am mbooloo bi ma leen jubee rek ñu toog na teg Magi defe naa bàyyi maa ra ñoom xam ci war ngeen ko xam Magi Njare bu Kayaar booba ci dina Alaaji góor gi Alaaji may mu yónni woon di ma demee mun a taxaw leen bu leen julleegul duggal man ci ruq na ma yaa ngeen jàpp ma ne ko maa ngeen jàpp mun a ñëwal nga jiitu fekk maa ngi sol jiit ma jiite leen ba ñu sëlmalee benn pas accès bu sol ak garab bu mel ne may jóg accès lañaram accès daal di toog ak suus ma pare sëlmal joxe ñaan ba pare Magi na ma nan dugg ci biir ñu gisee bi ñu dugg ci biir góor gi sama diggante ak moom am per moo fi dox mu commencé ma jëw daal ne gone gi sol jiin bi rek moo leen di jiite ñu ne ko surtout Magi Njare la mu daal di na daal di jël satla gi bi ñu jël satla gi nag fekkewu ma ñëw fekk xam naa ne moom moo doon waa ji julli tax ñi julli ñoom jëliwuñu satla mu jël satla gi dem jàpp bi mu jàpp ba pare ñëw ma di ko seetaan rek toog fi tollook waxtu wi am lu mel ne dërëm bu tooyu maanaam tekk du ma ko gàgganti ndax dafa ma doon jëw ma bàyyi ko ba mu julli ba pare ma ne ko góor gi ma ne ko sa costume bi dafa tooyu xoolaatal sa costume mu xool costume bi lu mel ne dërëm nekk ci moo daal di dem fekk dama ko bàyyi mu julli ba pare mu dellu jëlaat salla gi dem jàppaat ba agsi daal di julli ma ne ko yow de mat naa la imam da nga ma doon jëw mat naa la imam mu ne ma ma ne ko yow waroo woon a jàppaat danga waroon a dem raxasi yanaat bi tooyu nga dem raxas ko ñëw julli yaat baa mu waat sa julli waaye waroo jàppaat kon yow mën naa la imam waaw fa man taraka lumaatan fa xasaloo waaw
na nga ko raxas waaye bul dellu di jàppat njort du wóomal dëgg waaw Seydi Hadji Malick wax na ko nee na ku war fasu njort war nga fasu fen te alquran nee na inna zanna laa yuxni min alxaqi sayhan njort du wóomal dëgg mukk kon nag foofu lay tëje ndax xalifa bi wa barakaatuhu sëñ Babacar na ko yóbbaale géew jërëjëf. xanaa di nuyu ñëpp ñu fi daje ñëpp rek moo xam fu nit mën a jóge ñu ngi koy nuyu te di ko siyaar te di ko baalu àq te di ko baal àq yàlla na ko teew ay déwén kenn bañ a màgg ci barke Rasulullaah fekk suñu kilifa gii muy sëñ Mara Ndiaye tabarakallah lii rafet na loolu macha allah yàlla na yàgg ci barke si Babacar Si rek la ñu bëgg njëriñ ñëpp bëgg nañ tabarakallah te xale yi doon wax it macha allah amatul lu ñu wax noonu amatul lu ñu wax ko lu ma wax amatul ko ndax Allah jaar la fi bàyyi see ba jaar la fi ak ñi leen jiitu woon ñëpp wax nañ ko tabarakallah jërë ngeen jëf man bu maara daa lu baax rek waaye kër bu amee porte parole muy Allah ji amité lay jàpp moom la mooy porte parole kër gi su waxee rek waxaale loolu ñëpp dugg na bàyyi maara dugg na ñëpp bàyyi Allah dugg na Cheikh bu su ñëw xale yëpp dugg na bu bàyyi Allah ji waxee yóbbaale dugg yow jërë ngeen jëf ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yàlla ya defal jàmm sutura yàlla na fi de ak yàlla yor ci barke bëgg nañu bëgg jee donc siyaar ñëpp nag di gërëm ñëpp damay wax ne baatu ñëpp bayiwul fenn fépp it bayiwul kenn kon ñoo ngi nuyu ñëpp ñoo ngi nuyu fépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bàyyi lay micro baa ngoog waaw jërëjëf Pape ñu jox sëñ Alaaji kàddu gi. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi sëñ Alhaaji Ndiaye moo leen di nuyu nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nee na mbooloo mi fi rot yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen baalu àq di leen baalu it àq nee na lépp nag lépp ci turu sëriñ bi nee na li mu fiy wax du gudd ndax paasewul sant mbooloo mi sant sëriñ bi ak suñu maam Alhaaji Magi Njare mi nga xam ni moo waral jataay bi tey nee na benn yi ñu ci xam te jële ko ci mag ñu nettali leen ko nee na sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yépp nee na xolam dafa fees ak kontaante ndax kenn ku nekk daan nga ñëw fii ziar waaye ziar bii nii mu mel kuy wax xam ni musu nee mel te lépp nag moom mii moo ko waral ndaxte kii mën nañoo taxaw ni ñoo fi gën ak xalifa nee na ku nu gën a woyof xalifa gisuñu ko ku nu ko gën a tabeel gisuñu ko xeebul kenn ci soxlaam nee na taalibe maamam ak taalibe maami keneen la yemale te xam nañ ko bu wér nee na ñun daal li ñuy def kenn ku nekk na ngeen ñu koy ñaanalal nee na xeebul soxlay kenn nee na lépp lu xew ci tund wi mooy taxaw bu ca oto waree mu fay ko ne na ñëpp dem nee na xàmmeewu ci taalibe maamam wala taalibe keneen kii nee na wallaay azim day wax ni amul tariixa la muy jëf ci taalibe maamam lay jëf ci taalibe keneen nee na lu mu fore ci nit xeeb na ko ñun daal jooyu ñu ab xalifa te lii muy wax nii nee na du ne ñëpp da waaye lu ëpp ci mbooloo mi day xam nañ ko nee na fii ba suñu mbokk yi ca Touba xew-xew bu fi am nee na dañu sol seen mbubb rek topp ci gannaawam bu dem njaala mu yëkkati ni maa jaale lii bu ñu wàññi ko mu jël sëriñ kenn ku ne mu jëndal la
waaye sëñ bi xalifa bu mel noonu nee na xalifa bu mel noonu ku ko am sañ nga ni maa fi gënub xalifa wallaahi kon nag sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp nee na mi ngi nuyu magi taalibe yi nee na ku mel ni que si juddu Baye Alaaji ma Faal suñu Baye Alaaji ma du fët cooy mii toog Baye Ibba Faal Baye Cheikhou Wade Cheikh Omar Anne ba ta Baye Abdou Aziz waaw ba Bakay Baye Masey Bey Ibra Samba Sarr ak Madiang mii jiite leen ak njabootu dëkk bi li commencé si borom dëkk bi Baye Mbaye Samba ak Baye Ablaye Xaare mi nga xam ni najaayam mag ci dëkk bi di kilifa gu baax nga xam ni moom maam Alhaaji Magi Njaay rek moom la doon noyee kon nag sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax yal na yàlla yàggal ko ci kanam njaboot gi nee na Baye Abdou Aziz Seck ñu ngi koy sant akum njabootam nee na moom waaru biir la lu waay def ci kër gi moom nga ko defal nee na njabootam suñu maam Samba Soxna Baye Talla Faale mi ak Alhaaji Baara ñi ngi fi nee na suñu njabootu maam Baala Kumba Jabeel nee na bu tuddee Alhaaji Mbay Samba tudd Baye Ablaye Xaare tudd na ñëpp nee na suñu mbokki cekkeen xaaxaan yi Ibrahima Seck ma Sërif Seck taxawaayam rafet na gis nañ taxawaayam ki ci des nag suñu mag ju baax di Baye Alhaaji Mbàkke Lo mii toog moom dégg ngeen li mu fi wax daanaka ba mu waxee mënoon nañoo ñaan ndax góor ga nee na mag du yàlla waaye yàgg na ak yàlla nag nee na suñu nijaay daam takko ak suñu njabootu maam Baye Aysa Sall gépp suñu maam Mosaanu Ten njabootam a ngi fi nekk ci kër gi lu fi xew ñoo fiy taxawee muy moo ten ak bàcc seen mag ak gàdd waaye rafet na nee na njëriñ yi nga xam ni suñu jaam la kër gi yitteem rek lay yittey kër gi rek lay doxe moom lay doxe ki ci des nag suñu njabootu maam Ibrahima Diop suñu maam Alhaaji Mor Gay Diop mii toog nekk ci bopp ba ñu koy ñaanal fa tabarakallahu yàlla nañ dem ba di ko weer nee na lu baax ci dëkk bi rek non doo am une semaine bu mu fi ñëwul indi fi ay teraanga léegi nag kuñ tuddul bay boo nga xam ni jamono moo demee noonu rek alkamaalu lillah mënuñoo lim ñëpp waaye ku ñu limil mbokki kër Musa yi ndéem mbokki kër ma ndumbe yi ak sëñ Taala Géey fàttewuñu kenn bàyyiwuñu kenn léegi ak njabootu kuude kër Baay Mbaalo Ja nee na ma nga Dakar waaye ay néegam jógewul fii lu xew ci dëkk bi mu taxaw kon nag ñi ngi sant ñëpp liñ fi dajale nag tey muy maam Alhaaji Magay Njare moom ziar bi tamit ku jara ziar nag nee na li mu fort ci mag ñi jaar-jaaram buñ ko doon wax fii la ñuy yendu nee na benn mag wax na ko ni ma nga ca dëgg maa ngi fii kon pour xamal ni suñu maam Alhaaji Magay Njare ñëpp a ko joxoon cër kilifa yëpp a ko joxoon cër waaye Alhaaji Baara Ja nee na yàlla na yàlla yokki leeram mas na ni ko dajee nañu fii si gàmmu soxna Asu Si Maalik boobu Serigne Cheikh Tidiane si moo ñëw ci gàmmu gi bu ñëwee
day woo mu xaddam yëpp ñu dajee ñu ànd dem ci Serigne Cheikh ziyaare ko mu yeesal leen dénk leen léegi ñëpp dajee ba maam Maguette moom ñëwagul woon am góor gu ñëw ne ko mu xaddam yëpp day ñëw nañu Serigne Cheikh la koy wax de waaye Maguette Njare moom moo ñëwul dem naa ba ca moom nag ni ko Serigne Cheikh nee na ñëpp ñëw nañu yow la ñuy xaar nee na Baye Baara Dia moo ko nettali nee na Serigne Cheikh balaa wax dana xool ci kaw xool ci suuf ni ko tooñ nga ma de tooñ nga ma ba fa kanamu yàlla kooku bu ne ko woon fekk ma Njare léegi ma dem Njare pour wax la ne rek maam Maguette Njare li muy suñu maam taxul waaye ñim daan jëflanteel mag ñi nee nañu ñëpp a ko joxoon cër ñim daan ñaanal ci wàllu baatin am na ci ñoo xam ne ndaxte xale day dégg rek ñu nettali rek am na fi koo xam ne nii way juram bi muy dem soldaar dem na ba soldaar yépp ñëw ba ay njabootam dégg na ni ne jigéen ñi nañu téy nañu firigu ba ñëwee ci moom dañu ki ma tàggu woon dem de da ngeen ma gisaat fii yaakaar naa ni bu ko waxee ma ngi dañu xam kan la waaw mais bu ko xamee bàyyi ba faal mii dana mën a xam kan la yooyu yëpp ay jëf la yoo xam ni mag ñi ñoo ko daan nettali ñu koy dégg kon nag buñ koy defal ziar lu waay xam ci lu baax ci ay jaar-jaaram nga nettali ko ndax da ngay dégg rek nee na sama papa Dambay Njéeme yal na yàlla yokki leeram nee na ma nga ca dëgg mi ngi fii nee na day sa baay day ànd gi mu àndoon ak maam Maguette Njare am na lu ci rax mu ne ko mboole mu xaddam yi daan ñëw ci moom di ko Seydina Hadji Malick di fa bokk nekk ak maam Maguette Njare ku ci sa gox am jafe-jafe moom lay yónni ma ñëw ci góor gi mu ñaanal ko nee loolu la nekke woon ak moom nee na mu xaddam yi nga xam ne nekkoon ko Seydina Hadji Malick ku ci soxla ñaan ci gox bi ci jamonoy jafe-jafe àdduna moom ngay woo mu yebal la ci moom nga ñëw ci góor gi mu ñaanal ko ja soxlaam faju kon nag nee na ànd la woon boo xam ni ànd bu rafet la mag ñi fi ne woon ñëpp dañ koo doyloo woon joxoon ko cër te magul woon ci Njare ñu bari dañuy defe ne Maguette Njare moo mag ci Njare waaye magu fi woon de waaye yàlla moo defoon ci moom loolu ay magam déggal ko sant ko jële ko fa mu nekkoon indi ko ci dëkk bi muy joxe salaatul fatiha kon nag ku fi am salaatul fatiha man ngaa jàpp ni ci moom la jóge kon nag luñ ko sant lu ñu wax ci moom doyul léegi li Serigne Cheikh Tidiane wax léegi Alxaaji Diarra wax ko léegi nee na loolu la ñuy xam nañ ko bu wér soxla bu fi waaye aju de doomu Alxaaji Maguette Njare ba gën a tuuti te tam ba gën a tuuti wallahi na azim boo ko waxee soxla mu faj te lépp ak moom la te kenn des fi nag surtout Alxaaji Maguette Njare bu dem tàllal kenn loxo wala kii maa sama taalibe bàyyi naa fa dem mu defal ma nangam déedéet duñ tàllal kenn loxo dañuy toog fii nekk ci ay ndigalam ña nga xam ne seeni baay ak seeni maam ñoo wëlante woon a Seydi Hadji Maguette Njare ñooy yëkkati seeni alal waaye laajuñu kenn wallahi alazim tees na nee na ñu ngi sant suñu mbokki waa kër maam borom Tuubaa yi
dañ fee war a nekk ndaxte ñun lebaluñ leen lu dul lu baax suñu xalifa bii xàmmeewu ci dëkk bi xàmmeewul taalibe maam Daara San wala kii taalibe maam Magay Jara la li ñu seedeem jarbaatam mi ngi fii ci këram Mbàkke di waa kër maam sëñ Daara Asan bu daayira muy amee dañuy tànn si biir kër gi ci biir kër gi jàng ko fa moom mii li muy wax nii bët gi démb nee na mi ngi jarbaatam bu jigéen ci biir kër gi di waa kër maam Daara Asan ma ne ko waaw awa lu tax yow daayira murit bi ci nga bokk lu tax doo ko indi fii da nga ko war a indi fii ndaxte fii da nga ko fee war a indi ñu jàng fi xasaay di maam borom Tuuba ndax dëkk bi li muy rëy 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 damuwuma sama maam Daara Asan bu fi wàccoon mais si mënoon lii fa lay dugg bu fekkee bëgg na bokk bu bëggee bëggul bokk mu dem seeti kër ma soq wala kër Taala Faale waaye bu daayira amatee na ko wax Aas Njaay na leen jox daayira comme ñëpp fii xaj ak seen amu fi nee na suñu dëkk bii amuñu tariixa aw nekkin lañ fi am fonk ak bokk nee na sëriñ bi loolu la leen jàngal suñu kilifa gii ci ginnaaw loolu la ñuy wax bis bu set nee na li mu wax nii nee na xàmmeewul taalibe maamam ak taalibe feneen yal na yàlla yàggal taxawaay bi loolu lu baax lu mu gis lu baax ci dëkk bi ñor dina ko andi kon nag nee na kilifa bu mel noonu ku ko yàlla jox war nga koy ñaanal ñoo ngi sant ñëpp suñu magi taalibe yi nga xam ni waaw ba tey yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye Mame Diarra Baye Alaaji Modou mi mu ne nee na Baye Alaaji Modou mi mu ne nañ fàttaliku ñëpp waaye boole ci Alaaji Daam Joom Mansour mais def na fi alalam defati ko fi kon bu sëriñ bi dee ñaan na ko ci boole ak yenn taalibe yi nga xam ni dañ ko daan fekke te yàlla fekke loolu ko tey ku mel ni Ibra Bey Baye Alaaji Modou Kodou Fall Mor Fall bu Touré ak Mëgey ak Makumba Jombox nañ leen fàttaliku bu baax ñoom ñëpp ñu ñaanal leen ak Alaaji Baraan Fall kenn ku ne xam na ni ba muy nekk fii lu mu deful wàqe amul kon daal li ci xew ba des li ci war a wax lépp mooy sant mbooloo mi loolu la doon def ne sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp mi ngi sant Baye Mbàkke Lo bu baax bu baax Abdoulaye si taxawoon ni lii nga fi wax lu ko fi wax ñu ngi ñaan njabootu maam Hadji Magay Jara gépp ñu nekk si dëkk bi ñu nekk si àll bi ñu nekk bitim réew ñu nekk France ñu nekk Espagne ñu nekk Italie ñu nekk Amérique la ngay bëgg yàlla na la ko yàlla defal bu dee ay këyita yàlla na ko yàlla yombal bu dee xale boo xam ne dem nga bëgg sëriñ bi na nga ñaan loolu lañ la fase amul la fenn wala nooy wax li nga war a wax nooy war a wax sarak yi ñaara jiite dëkk bi jiite daayira bi jiite kër ga ca Tiwaawan bu gàmmu jotee du sol yére fa lay nekk laxasaayu ma nga ca togg ya ma nga ca cin ya balaa sol yére dafa jox nit ñi ñu lekk ba noppi sëriñ nee na taxawaay boobu gis nañ ko ci moom yaa ngi topp sa ginnaaw ñëpp waaye Mbaye Diop mi ak gàdd ñoom ñoo yor loolu mais sëriñ bi nee na mi ngi feddali ngërëm loolu mu la jox mi ngi la koy feddali nee na si jéggal nee na mi ngi wax rek nee na mi ngi wax loo wax dañu ne bu Baye Mara waxee ngay porte parole amuñu lu ñuy wax yaa yóbbaale ñëpp waaye mag ñu neex a jiite lañ ndax ñu mag ñu neex a jiite lañ ñoo xam ni jëf
yaayam yi ci kër gi ak tantaan yi ci kër gi ñu ngi leen di sant ak njabooti bokkam yëpp ak mbokki taalibe jigéen yëpp ñoo xam ne ñëw nañu sëñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm yal na yàlla def si ñoom barke kenn ku nekk ku njaboot gi nga am yal na si yàlla def barke góor ga nee na woon barke du jëm waaye fu mu dugg ñu xam ko toog ñaanal leen nee na bu juumul yaakaar na ni ci biir waxtaan wi am na fi koo xam ni ma nga jógee Togo di la xaar te ñaan la fi bëgg te yaakaar la kon nag loo war a ñaanal ñi ci àll ba def ko sa njabootu bopp gi muy suñu bàyyi Alsaan Njaay kenn ku ne xam na ni bàyyi Cheikh Asta Balla ak xaañi ma ngi njare mu meññ ko mu toog toogaayam da yàqu ca dara wax dafa nekk loo xam ne boo limee mën ngaa fàtte koo xam ne moo nga war a jiital diggante jàkka jàkk buntu këram mënta sañ nu moom maam sayar kon am nga waajur bu baax Baye Alsaan ñu ngi lay dox sa wàll jërëjëf bu baax di la gërëm amiin nee na taxaw gi ma taxaw wétti sama maam ñu teewal ko maam Ibrahima Diop nee na yàlla na yàgg yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi amiin Njaay waaw kay ñu ngi jéggalu bu baax si kàddu yi di jéggalu sunu kilifa yi di jéggalu Baye Mara dañuy wax ne nit bu la defalee teraanga bu mbooloo mi toogee na nga ko wax te Baye Mara mi dañoo mos a toog ci saal bii ñuy ziyaar Tabaski bu ñaanal ñu ba pare ne aaju bu fi nit indi bu soobee yàlla yàlla dina ko faj beneen bi aussi ma toog ak moom benn bis ndax mu ne ma boo ñëwatee si dëkk boo jubbee suuf si boo ñaanee si soxla yàlla dina ko faj Tabaski boobu ba ma fa jugee ba ma ñibbee ba may ñëwaat du ma fay indaale oto te dama kaa ñaanoon yàlla te oto boobu ba ma koy am aussi yëkkatewu ma xaalis joxe ko ki ma ko jox damaa ñëw ne ko bëgg naa mu ne ma jëlal saa yoo amee ñëw fay ma kon nag loolu si barke dëkk bi la kon dëkk bi ñi fi nekk nañ xam li ñu am te ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañu yaakaar naa ne xamuñu lu ñu am te ba may jug man mii pour ñëw Tabaski sama waa kër dañ ne ma mënoo dem ndax dangaa wéré ji ma ne su may diree ko sax dinaa dem ndax damaa xam li ma am fii moo tax kon nag dëkk bi li Baye Cheikh wax suuf boo ko fi tibbee boo ñaanee sa soxla yàlla faj ko te benn mbir am na ma koy jéggalu Baye Mara di ko jéggalu kilifa yi ndax dama nekk marsatile am mbokk mu baax ñëw jox ma junni ne ma boo demee ca gàmb ga nga utal ma fag ñaan ko ma ñëw si gàmb bi pour ma xam ne du ma génn suma kër ga ma ñëw si gàmb ga junni ga dama kaa jëndee ay matériel ba may ñibbi suuf laa ko ci bol jox ko waaye aajo faju na may jéggalu ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulah. waaye nee na mbir mee demee noonu saar bee demee noonu nee na saar bee demee noonu ndaxte tudd nañu waa Ndéem mais tudd nañu waa Ndéem dafa am koo xam ne nag dafa am koo xam ni Ndéem la bokk Ndéem la bokk te buñ tuddee Ndéem day mel ne tudd nañ ko dama yor dëkku boppam dama yor dëkku boppam muy njabootu Baye Alaaji Aliou Jombaxa muy njabootu Baye Alaaji Jombaxa waa Ndéem lañu waaye ña nga ca buleel buñ fi teewulit teew nañ ci jotaay ndax seen maam dégg naa ba ma Alaaji ma ngi njare di wax toog di waxtaan ba yàgg mu ne man leget guñ bënul sax mën naa ko sol mu ne leget guñu bënul sax mën naa koo sol moo fëgg dënam nee na seen maam moo fëgg dënam ne barkeb jàng wax jooju maa ko moom mënumaa bind sama tur nee na mënumaa bind sama tur te dem naa Màkka ñaari yoon te lu ma aajo ñu ma fukk lu ma ñaanal nit te lu mu ñaanal nit mu nangu lu ma ne nit barke aajo lu ma nit barke loolu lu ñu woote mooy raw gàmm mooy raw gàmm
TV. am na Madiar TV. yàgg na ci dëkk bi kóllëre la fi. nee na yàgg na waa dëkk bi kóllëre la fi. am na fi ay jarbaat. am na fi ay jarbaat. Caane Njaay mële. Caane Njaay mële. Fekkal Baye Mbacke Lo. Fekkal Baye Mbacke Lo. yàgg na fee ñëw. yàgg na fee ñëw. moom it ñëw na. ñëw na. pour couvrir jotaay bi. pour couvrir jotaay bi. daal ko yóbbu ko. daal ko yóbbu. fi ñu wax Madiar TV. Madiar TV. waaw. di ko def direct. di ko def direct. di ko def direct. sëriñ bi nee na. kon sëriñ bi nee na. ñu ngi lay sant bu baax. di la gërëm. yàlla yàgg sa taxawaay. yàlla yàgg sa taxawaay. sa Madiar sa télé bu télévision boobu nga yor. nee sa seen bii nga yor. yàlla def ay nekk ay seen i yàlla nekk ay seen yu bëree bëri. jërëjëf. waaw kon nag ñu ngi jox kàddu gi ak dégloo. ñu ngi jox kàddu gi sëriñ bi benn minute rek benn minute. waaye nag sëriñ bi. kon. waa góor jërëjëf jërëjëf waxtu bi jot. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu may tuuti rek ñu déglu ñu àggale. maa ngi nuyu ñëpp. di siyaare ñeer. bàyyiwuma kenn. tabarakallahu. li ma waroon a wax lépp. sama njaboot wax nañ ko. amatuñu dara lu ñu wax lu dul xanaa taloo rek ñu ñaan. ndax fii tollu tisbaar ji jege si na. te looy def ba julli jot moom dem julli ji ko rek day gën waaye nag tabarakallahu sama xol seet na bu ñii ñu ngi nuyu ñëpp si jiital mag ñii nag ah ku mel ne bàyyi ma faal bàyyi ma dufa jooy dégg nga maa bàyyi Mor Gay Jóob bàyyi Baalo Fant ñoom ñëpp tabarakallahu di leen ci jiital ci nuyoo bi di leen gërëm di leen sant ndax ñoom kat bu leen neexoon ñu ne rattalee tamit waaye nag ñu ngi dukk di ñëw rek ak fu ñu toll di woote yal na yàlla fay leen yal na yàlla yàggal leen ci kanam jaboot gi ndax kuy dem ba ànd ñu ànd ak say sët di ñëw tabarakallahu yal na yàlla fay leen Baye Abdou Aziz nag foto tabarakallahu yal na yàlla fay ko ndax it nam daan def na ko ñëw njabootam gépp nag tabarakallahu wóote na waaye wujjul tabarakallahu léegi sant gi dafay am loo xam ne boo ko wootee ba nit ñi wuy si la war nga di ca jaar ak sa làmmiñ ndax Cheikh Mouhamed Mansour moo waxoon buñ la dee defal nga ne yurlu rek ne maa ko yeyoo dóor day baax ci ndax it lii bu leen yaakaar ne man alxaji bëgg njëriñ man naa koo fondement nag waaye alxaji bëgg njëriñ moom rek lan fiy dawal moom la fiy doxal moom la fiy waxal kon noonu bàyyi xel ñun ñëpp ci na xam ne lu alxaji bëgg njëriñ boo lekkee wala nga naan wala loo mën a def ci adduna rek na nga bàyyi xel ne du sa liggéeyu yàlla du sa dara barke maam bi rek te ñun ñi ñëpp ci barke maam la mu ngi jëriñ la di dund ndax bu doon commerce wala lu mu mënti doon lu yaakaar kon torox na kon liy dund sunu maama tax moo na ko may ba nu am ko alaaji ñoom jaar na ci kenn ku ne jaar na ci waaye kon it loolu na ñuy bàyyi xel ci alxaji ba ngi jëre jox ko suñuy bopp jox ko suñuy lépp ndax nit bu fekkee foo dem ñu teral la loo wax ñu ne ëskay loo def ñu ne noonu la kon kala ka may yàlla ba nga ne jërëjëf yàlla war nga ne jërëjëf kooka te tabarakallahu ay jullite ngi def ci noonu loo xam ne ni yàlla rek a tax ndax lii ma sol lii taalibu sëñ ma ngi jëre moo ma ko jox porte-parole bi lii moo ma jox lii ma sol te at bu ne nag lu ma jullee ji moo ko jox porte-parole bi lu ma jullee ji moo ko jox boolee jox la loo xam ne la jëndal ab tabaski bu gàmm moo mu jox la ko bu korité mu jox la ko te kenn musu koo dégg kenn musu ko waaye lu ma sol tabaski lu sol tabaski moo ko jox yëkkati nag jox ma loo xam ne ni ma jëndee comme tabaski jox porte-parole lu mu jëndee tabaski te nanguwul ku ko wax waaye moom xam na yàlla xam na yàlla fay leen yéen ñëpp kon nit lu mu am na ko gërëmee ka tax mu am ko ndax ko tax ku ne ka tax la ka tax yaa tax kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax
yàlla yàlla fay bay gi yàlla day totti ba ilaa yawmi tu'asun ndax na muy tottee ba ilaa yawmi tu'asun da ngeen a jëf bu ngeen noppee seeni doom jëf bu ngeen noppee seeni sitat jëf xale bu kenn nag dunu xale bu kenn du wuti nan ci di xale kenn waaye cant war nañu suñu diggante ak yéen ndax mën nañ ne ba fi sëñ Mara fondement ab siyaare ku mu neexoon nga ne doo ñëw te ci fii ci dëkk bi am na ñu ngi fi ñoo xam ne ñëwuñu am na fi ñu fi dëkk ñëwuñu kon yéen bu ngeen ñëwee alhamdulilah rabbil alamin sant nañ leen bu baax a baax a baax la yàlla waxoon izaa jaa'aka al-munaafiquuna ak mu ne ma dolli izaa jaa'aka al-munaafiquuna qaaluu nashhadu innaka la rasuulullaah dugalu leen seen bopp naan ma ngay jëre rek wàcc seen taati ci biti da ngeen a dugal seen lépp ci biir ma ngay jëre jox ko seen bopp ñu baal ma nag ci waxee ndax boo ñu waxatee ñu ne sëñ Maara wax. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam